مالي في يبكن تي في دمبل تي في ما شاء الله يان نيار لي دي نكو ولا ياك داف شنو لا 2007 ولا 5 ني وانا فك ген نك نيمر 1 سي سيت انترنت دونك تو داف مي نك دا تودو دا ييخو lu jot ak yom mais xam nga ne sa bir bi bouché da koy tok barke serigne salou li moma neex te ni la koy dané mané gaay barke seydina xam nga ne li li du biru entraînement bi dama yop taw ma li du biru entraînement bir bi ma ko daan bouché ma baylam mako montré ko nako daan bo daanul bouché bay bere bi yow fi nga kalamé won yalla yalla ñew na du problème yalla bay waatu la won yalla doot ma ba kon du liru jaar bobu ma ko reey ni li ma def li jaar la ko def wa le man passé na lool mané le sa bir bi bouché dina ko toj moma op bir fouf top billahi so bi deugal li xana ay xeer la ay ida tu ma ima dawal gi loxoy nak mu ñangoy nam ba legi combat bi wa dama bëgg ngeen gis mbay juuf numéro 2 bay juuf numéro 2 wa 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 tranquille wa ak klax bi ko bëre nga koy andil wa ak xex ba mu do andi ci jekk mbay juuf numéro 2 lay andi bi ndessa lan mo waral lolu changement bi parce que combat bi dafa bañ aha dimay break wax kat aha di break ko mëna wax aha ku reey lamé aha inshallah motax combat bi ñor gi ma ñor sax xana lajo ziza bu ziza xana mon ziza depp mu break ki te break dama ko mel lutax parce que da ko na dal inshallah amul problème lutax daanu ko na neexul daan nak non non est ce que xam nga ne ki te day day jouer ci xelu nit ni manam il est très intelligent boko xamul boko xamé nak do jaaxal man dama ko xam kon yow jaaxlo fu mukk kete ciza mo nako lek mais dafa suyé ci xalam bo ñew ni lak mom tudu yoon kon yow boy bari ciza sans pression kete bouger barke sayidina muhammad bu ñew ci signature bi man ko fi dédo mais est ce que ñame nga fek fu muy réré nga kepp réram dama nga bouger mu barke alaaji fallu fi bo lamb je fu ngi fi xex fu mako fek xale bi mu gaal ñu xex parce que xam la la du no wara réanté mais ibo lamb bu ñu bolé du no wara réanté mais bu leen dorante fi nak ñewul di ñewul du sax dafa daw waaw luma gëna xarit magal ñew mu ñew ci magal gi bagay bi jeex mu xamne signature amna ci tam mu bay ko fi gëll parce que lepp bañ fess fess ak mu ma ma roko wajalon yo barke du moko xam nak dama do ngaay du moko do dan han barke ci du ñonté du mo ko liñ ko dëncël fa dama paré lim ma sha Allah may sax yalla lima yek sama yaram dig na ko ci doola gej na ko yek ma sha Allah lu bari combat bi billahi wallahi taala combat 1 minute kecep dina ma reey ba mam reey kecep dina la reey ha 1 minute lay dire man mom duma beurel lu man mako wax duma beurel lu ba ci 3 minutes man mako sax ok ci 1 minute 2 minutes yeen reyam te ken dan tama koy dal modlo amabal de combat royal bi noko combat royal la de aha combat royal la de lan moy lolu yeey lam yeur combat ndessa modlo mi ma gis fi tek auto mi bari aha ah bon du neex dal ok parce que sayidina muhammad modlo mi ma gis fi bi yam bu bari aha du neex dal aha to amabal de modlo dan ko de ko gëna deug la motax combat bobu yalla mo meuna analyser tiom non dafa xam la yalla na am ay way bu amé nga ngén di ngiss combat lu sa nga nél yalla na am parce que dama bëgg xana mo ko ak taxatu ya kat regal katay tax abal katay tam mu gañu mo ko kat kat parce que combat da bari kat deugal parce que sénégalais ko bëgg bo lamb dé lamb bu tey combat bu melni même combat modlo ak balagay tay bu jek kan bi 2010 dans xam nga la motax modlo dafa nek roi sarer waaw premier sortem waaw mu gel mom di ama balde ama balde ya ko top ay te balak modlo bu ñu bëre nek ñu won ay roi dede bo bu nek ñu ay roi ko mo na analyser ku daanu du ya xadar modlo du ko balagay daana ya xal ko dara deug la
da dem bure wa amat na chrome bi ni deug la mais ama bal de modo ku ci daanu doto gaaw de wa ha way tawat na ngi xal ama sen tafatin sama tafatin loxo bi lay dam ha barke serigne bamba dara loxo bi deul way billahi mak loxo ama sen bu gat bi bu ko fele billahi ama sen ngay tital yo hopital lay yo tafa iba tafa xejna rek dekk amul yeen yi mais tafa actuellement ni ñu wax tafa tin wo dé sax parce que bo xolé gabarit bi ñu mëna entraînement te mëna bëre yeen yeen sangen tafa ci ñëw ko baam mëna bëre te mëna xé mais bu dekk gaay dañ koy nax mais légui tafa mi ma gis amna changement ci ban fan na changement ci doole ak xel ok parce que c'est ça dina ko dan tawatin de dan ma sen billahi dina ko dan foko tag yow dina dan bouge tawatin dina ma sen may gu gis dina mar ina mar rek moko de di wa kewal dina aburi ñom kon kewal day dan bouge dama koy dan kérok refon buguma ken dess fa kewal day bare aha may gu gis day dan kewal di dan may dan tawatin dan Mais wala legui ma fay legui suma ko dan nek takat dina ko dan ko ya takat legui suma yal neena dalay dan kay man yo xidna yo xamo dembele mi setan ma mar la me binu beure gen kayre armé sa ties tiyan fay tiat boy bambara domou jalaw jalani pouy papa boy dine ay yo man ni big pato tafa mbeur tafa liru jam no li jam du mbeur graw ko bom bokut taw li mom la ba legi wul gën na ci wul yow say taw wul ba ni taw la ba ba magi xam nga ñom damay deg ñu ne wul mom la ba legi xam nga nit mon nga ñew ci combat do antenne nga bessé wa forma man actuellement bu mo monte am doole wa am sama mak fu to mom ab doole deugala namo takko mom am doole amad sen bi muy beure ke mbay djouf bu djik ba ma nga refal to bu legi mom ab doole mom mak wa pourquoi mom muy am doole man bu waruma antene am doole ni lay discipline ngay xëc lu met non yo xara yo nga bu bari wax dimay wax kon mën na antene bam doole nañu beuy man bu djik dama do am kon combat duma ko do entraîner duma entraîner barke sayidina mohammed lima ñime man do ko ñime président fi gambie man do nga am deug la entraîner wuma ñaan lu wuma deug la dama da ma deugal wa legui ki am combat du entraîner du ñaan lu ñew daal legui su entraîner nak ñaan lu tejrew so señ nak man madum djou tey na lay nit Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.